asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki murid yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen ndokkeel ci at mu yees mi ñu nekk ak weeru tëdd yi di weer yu njëkk ci atum jullit di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem xeeti jàmm yàlla yi weesu te la ca rëcc rëcc mu jéggal ñu ko ci barke Cheikhul Xadim te teg na ci asiraatal mustaqima te sanganu ba duñ ko jàdd te lu ñu jëf lu ne dëppoo ak ngërëmal suñu borom ci biir njàngalam Sëriñ Tuubaa. gannaaw loolu ñu ngi leen di ndokkeel ci seenu gi nga xam ne ñoo ngi koy seenu weer wu tëdd wu màgg wi jëm suñu kanam te di ko tatakal te di ko toqamtiku te di ko yàkkamti te waaj ba jekk nag jëm ca ngir liggéeyal borom Tuubaa. du suñu weer waaye di weeru yàlla di weeru rasulullahi di weeru mbooleem ku am ngërëmal yàlla muy weeru borom Tuubaa yi muy weeru safar ñu leen ciy ndokkeel bu baax a baax. mu mel ne mbooloo mi day mbooloo moo xam ne dañoo xool ci biir sëriñ bi ba gis ci matt goo xam ne war nañ ko mën a gàddu di ko làng-làngee la ko Cheikh Abdoulaye waxe woon ba sëriñ bi fa mu bëgg ñu teg fa say wi ñu teg ko fa ànd ak suñu bokki taalibe yi yor yeneen i matt bu kenn ko ne indee sa matt say wi matt sëriñ bi defal ñu gërëm moom. mu mel ne nag matt gii day moom day matt goo xam ne ku ko sëriñ bi sedde soo yow ndax geneen matt gi ngeen dégg keneen yor ko lu matt ga rëy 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 nañ xam ne sunu matt gii rek ka taxoon sëriñ bi di waajal matt googee ndax sëriñ bi biñ ko gisee ba noppi koo gis maanaam yetti bëgg lañ xam ci moom amul ñeenteel. bëgg gu jëkk gi mooy yàlla boromam, bëggu ñaareel gi mooy alquran al karim, bëggu ñetteel gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi mosu koo génn. buñ xamee ci kaw suuf lu ko sëriñ bi ñeenteelale mooy dëkkam bu sell bii di Tuubaa almaxruusa. sëriñ bi bëgg na ko bëgg goo xam ne ak bëgg musisaa yegg ndax Tuubaa dafa bokkul ci pàkki àdduna yi. Tuubaa mbiram suñ borom la moo xam ne ab xejjama tax mu wàcce ko ci barab su waxtu woo jotee da koy delloo fa mu ko jële woon. waaye Tuubaa moom nee mu tudd noonu la doon ci bu ëllëgee dana leer nañ ndax jumaam ji sax wax na ne nii mu taxawee noonu lay taxawee ci digg àjjana. kon Tuubaa moom mooy foofa. kon ku yàlla dimbale nga bokk ci waa kër borom Tuubaa, yàlla dimbalale nga dëkk Tuubaa, yàlla dimbalale Tuubaa di si yitte rawatina bisu Tuubaa bu mag bii war ngaa sant yàlla. te màggal gi nag mooy murit gi. suñuy wax murit gi màggal gi la. murit gi moom ñaari tànk la am, mooy màggal gi ak xaside yi. fii ak xaside yaa ngi dox, màggal gaa ngi dox, murit gaa ngi dox. loolu bu ñu sàggonoon ba mu tegu ci suuf murid gi day tegu ci suuf, waaye nag du tegu ci suuf ndax sëriñ bi suñ borom moo yëkkati mbiram du dootu suufe. képp koo xam ne nag yaa sa yitte ak say lijjanti mooy lu yëkkati mbiram sëñ bi, yow sa yëkkatu képp la lay jural, waaye sëriñ bi yàlla yëkkati na mbiram. kon ñu santaat suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu xiir ci jéem a yëkkati mbiram sëriñ bi. bisam bu tedd bii nag damay faral di wax ni fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yoor màggal ga murit ba am yitte tëral lu bari ren di leen di ko sant la sëriñ bi boromam, jël alal ju bari def ko ay xéewal di ko bëglee di ko teralee ngir sëriñ Tuubaa. loolu la muy neex neex sëriñ Tuubaa murit bi waajal màggal gi daxal sëriñ bi. waajtaayu màggal fi mu toll sëriñ Tuubaa bisub màggal gi sax tollu ko fi. kon waajtaayu màggal mooy yitte ju mag ji, ndax olof dafa wax ne lu la bett man la. te sëriñ bi moom noppi na, li mu waroon a def lépp def na ko. waaye nun am na lu nu war, ndax boo ne sëñ bi fàggoon na lépp, sëñ bi noppi na ci lépp. kon ñun nu ñuy def ba fay ko? te sëriñ bi moom kenn mënta am ci moom dara lu dul ko ko liggéeyal. sëriñ Tuubaa moom des koy liggéeyal. yàlla la ñuy jaamu waaye sëñ Tuubaa des koy liggéeyal.
te soxna moom Serigne Touba mas na ma wax ne ma Aliyun ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëriñ bi day li muy man mën a dimbalee mënta dimbale ko amul Pastef kenn ku ne ci sa Pastef la la Serigne Touba di fekk dimbale la kon Pastef bii ak yitte ji ak yëg gi ñu jox bisub Sëñ Touba bi nan ko sant Sëñ Touba xam ne ndimbalam la te nit gën a fan ko damay wax ne waajtaayu màggal gi war naa yegg ci ku dugg ci ab oto sax boo ko mënee paasala oto bi ne leen addiyee màggal gi ñu jëm ci yegguñ ci ku toog romb ci barab mbooloo toog fa di waxtaan sax boo amee téeméer ba téeméer ak juróom fukk dugal ci biir jënd mbuusum tàngal ñëw séddale leen ko ne leen addiyee màggal gi ñu jëm ci yegguñ ci maanaam fexe ba nit ñi di dund màggal gi fexe ba nit ñi yëg màggal gi fexe ba nit ñi jox gëdd màggal gi ndax kat waa suuf ñoo ko umpale di ko laam-laamee waaye waa kaw moom noppi nañu waa kaw noppi nañu bisu Sëñ Tuubaa yi képp ko am ci yàlla ab chef lu mu tuuti tuuti waaj nga ba jekk ci bisu Sëñ Tuubaa bi loo ci mën danga ko def ndax liggéey bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa baa ñu di ko liggéeyal sunu borom sax ci gën a yaatal ci diine lislaam ji liggéey boobu da nga koy topp bañ ne liggéey bi fii la yem waaye bisu Sëñ Tuubaa bii nag amut fu mu yem ndax Sëriñ Saliou nee na àjjana amul ay bis ak i weer yuñ ko mën a xàmmee waaye saa bu bisu Sëñ Tuubaa bi dikkee képp ku nekk biir àjjana da nga yëg ne tey bisu Sëñ Tuubaa bi ngir suñ borom ni mu koy waajale kon bis boo bii nag képp ku yàlla def muy sa yitte war ngaa sant Sëñ Tuubaa ci fedd sa laxasaay te xam ne Sëriñ Tuubaa jox na la xéwal bu rëy goo xam ne soo ko yëgee te xam ko te dund ko bu ëllëgee des lay ñee waaye yow doo ñeetale kon yàlla na Sëñ Tuubaa gën a gindi gën ñoo xiir ci boppam gën ñoo defar ay tawféex bañ mën a jekku liggéey bii nga xam ne moom lañ sumbul Sëñ Tuubaa muy di waajal màggal gi di ko tatagal na ko Sëñ Tuubaa doon defee ca weeri boromam ndax sëriñ bi lañ war a roy ni mu doon liggéeyale ak sëriñam ñuy roy ci moom luñ ko war a liggéeyale ndax buñ nee murit bu mag bi mooy Sëñ Tuubaa kon ku ñëw bëgg a roy jàng ak murit da ngay tàmbalee ci murit bu mag bi di ko roy te sëriñ moom gis nañ ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy rabiul awal gis nañ ni ko sëriñ bi fonk ak ni mu ko daan waajale nga xam ne weer yu bu diggee ba weer yu jeex bis bu ne dana sos xasida gu yees goo xam ne da koy taalif ci bis bi bu ca suba saa mu taalif geneen xasida ci bokkul ak xasida yi nga xam ne ñoom la doon taalif tudde ko weer yu di ko waajalee bu weer yu teroo nag mu tàmbali ci bis bi bis ba weer yu teru mu def ci ak xasida tudde ko bis ba ca suba ga noonu ba weer yu jeex ci at mu jot mu yeesal ko weer wi di weeru koor itam gis ngeen ni mu koy waajale di ko tatagal buy ñëw di ko dundal di ko teral buy dem mu di ko gunge maanaam di ko woy di ko yàkkamti ngir mu dellu siwaat kon nag loole lañu sëñ bi di jàngal ci bisam bu tedd bii nga xam ne noonu yi rek lañ war a doxee moom noonee ca kookee waaye nuyu nii ci moom kon yàlla nañ sëñ bi gën a gindi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu